bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf ci fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko taskiya di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala ñu toll ci suñu dars 59 muy juróom fukk ak juróom-ñeent ñu toll itam ci faslun fiiha mu ne ay fi razail faslun fiiha ji ak fiiha ji mi ngi dellu ci ar razail muy bunt bi nga xam ne ci lay jàngale jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koy làmboo ci njëlbeenu bunt bi xam na ci lan mooy razail yi mu ñëw nag tey di ko teqale ci ñaari xaaj jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koy làmboo dafa séddali ko ci ñaari xaaj benn xaaj bi mooy la nga xam ne zaahir la muy jikko yu ñaaw yoo xam ne day nekk ci doomu aadama te day fés ba nga xam ne ki nga dëkkal da koy mën a xam ci yow ki jaxasoo yow it da koy mën a xam ci yow ji ci des nag nekk yoo xam ne baatina la dafay biiru day xaw a làqu faaw ñu gas la mu door a feeñ faaw ñu gësam la yëngal la mu door a feeñ waaye nag yow mi mu nekk ci yow moom da nga xam ne mi ngi ci yow ko defee yooyu nag moom lay tàmbal di ko leeral daan ne faslun fiiha mooy lii day teqale ci razail yooyu moo tax mu ne ay li ma ci jublu fi razail ci jikko yu ñaaw yi wa qasama suufiyu lil qismayni tilka razaila bi xayri mayni zahiratin batinatin wa zahiru hiya xaraamun fatlub almubaadara fa waajibun ala mukallafin aqal alkaffu anha xawfa rabbi nnaasi jal wax na dëgg nee na wa qasama séddale na as suufiyu ba tilka razail yooyu la jikko yu ñaaw lil qisme ni ñel ñaari xaaj bi xëyri may ni ci lu dul nar mu ne boroom xaatimatu tasawuf bi dafa wax ne jikko yu ñaaw yi dañ ko séddale ci ñaari xaaj waxat sama séddale na as suufiyu mutasawif bi tilka razail yooyu la jikko yu ñaaw lil qisme ni ñel ñaari xaaj bi xëyri may ni ci lu dul nar dina zahiratin am na ci xaaj boo xam ne mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafa feeñ batinatin am ci yoo xam ne mooy yi nga xam ne dafa nëbbu mu ne fa zahira jikko yu ñaaw yi feeñ nag hiya moom it tiw rek xaraamun lu araam la kon nag fatlub na nga sàkku almubaadara te gaaw a tuub mu ne na nga sàkku teel a tuub jëm ci sa borom subhaanahu wa taala ci mboolem jikko yu ñaaw yi jikko yu ñaaw yi nag yooyu nga xam ne dafa fés ba koo jaxasool mu mën koo xam ku dëkk yow it mën koo xam yooyu moom lay njëkk a lim mu ne fa waajibun aji war la ala mukallafin ci muskàllaf xàq la moom xellu na ne na mépp muskàllaf mu ànd ak xel war na ci moom alkafu fegu anha walif jikko yu ñaaw yooyu xaw fa rabbin naasi ngir ragal yàlla mi nga xam ne mooy rabbun naasi mooy buurub doomu aadama yëpp ak lépp lu dul nit itam ajal jàlla màgg na nee na war na ci mépp muskàllaf mu ànd ak xelam mu moytandiku mboolem razail yooyu muy jikko yu ñaaw yi ngir ragal yàlla te buñ waxee xawfu rek mooy ragal mbugalum yàlla daa di leen tàmbale di leen daa nekk xiibati ndiki jëw xam nga jëw moom jikko ju ñaaw la te lu ne fàng la ci kanamu ay nit nga koy def ñu daal di koy xam te mooy tudd nit fu mu nekkut te la nga wax ci moom rafetut di loo xam ne bu ko déggoon mu naqare ko ak donte ko sax la ngay wax day ak dëgg waaye bu ko déggee mu naqare ko rek kon jëw nga ko moo xam nga tudd ko ci jëmmam wala lu aju ci jëmmam mel ne alalam wala njabootam waaw nit boo ko xasoon daan ne moom ak doy waar
daal ni ko doy waar nga noonu ak gàttaayam bi rek loolu fi mu ne boo ko waxee rek jëw nga ko te amaana daa gàtt xëy na gàttaay bi mën naa dekk dëgg waaye du tee rek jëw la woo xam ne la nga def ñaaw na wala nga xas ko ci rëyaayam wala guddaayam wala ñaawaayam wala ñàkkam wala nga tudd ay ayib ci moom lu ci nekk rek jëw lay doon te sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi wan ne jëw moo lekk yàpp yaramam ñooyam ay yuhibbu ahadukum wa ay yakula lahma aqihi mayitan teg ci ne fa karihtumuhu te njaalo itam li muy bon bon wax nañ ne fanweeri njaalo benn jëw ko gën a bon benn jëw ko gën a bon te njaalo xam ngeen ko mooy fela su doomi jàmbur mu am doom nga ëmbal ko loolu boo ci defoon fanweer benn jëw ko gën a bon njaalo nag tekkiwul ne rek mooy ëmbal ko ba mu am doom waaye képp koo séqal te du sa soxna rek njaalo gi am na ajuwul ci am gi doom rek kon benn la limagun muy jëw nee na baaxul namimatin ak rambaaj mooy nit wax ci nit dara te lam wax rafetul nga jël wax yu yóbbu ko ca kam ko doon wax ci moom masalan mel ni nga toog nit mu daal di jëw kenn wax ci moom lu rafetul nga daal di jël wax ja nag daal ko yóbbu ca waaja ne ko diw lam la wax soo ko déggoon génn ci moom nangam ak nangam te gis nga rambaaj moom kat fi mu ne moo gën a bon jëw te wax naa la léegi bonuk jëw waaye rambaaj moo ko gën a bon ku tedd ki wax na la ko ci jawharun nafis ndax nee na day sabab ak noonoo ci diggante doomu aadama yi tusabbibul adaawa moo tax moo gën a bon moom rambaaj mi moo gën a bon jëw di jëw di bon bon rambaaj a ko gën a bon jëw ak rambaaj leen lu ci nekk ab safaanam moom la ñu tagg nit nekkul fii béréb nga wax ci moom te la nga wax ci moom di lu rafet loolu la ñu taamu waaw waaye nga jëw ko wax ci moom lu ñaaw loolu kenn taamu ko nit wax ci nit lu rafet itam nga jël wax ju rafet jooju yóbbu ko ne ko di wax dëgg seere na la fa wax na ci yow lu rafet ba tey itam loolu la ñu taamu waaye nit wax safaan ci nit nag nga jël safaan ba yóbbu ko loolu mooy rambaaj ne ci li yàq ak yàq la wakasibin ak li nga xam ne mooy fen ci jukki yu ñaaw yi ci la bokk te bokk ci jukki ñaaw yi nga xam ne day fës ñu di ko mën a xam ndax foo toog wax lu dul dëgg ñëpp daal xam ne la nga wax du dëgg dañ woyefal ko te fekk it muy lu diis ci sunu boroom subhanahu wa taala ni ko sëriñ bi waxee rek nit dana fen nee na fen wi day yëkkati ko dem ba aras wax ni man maay fenu diw doomu diw ak diw daal na yàlla rëbb nag ki nga xam ne moom a fen te nee na su boobaa yàlla dana ko rëbb malaayika yi danañ ko rëbb te fen wa danañ ko ci bindal juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne ñaawteef ci nekk dana toll na jabal Uhud kon lu ñu woyofal la te muy lu doy waar waxaalisil yamin nag mooy aji tee ñuy ngiñ mooy koo xam ne day giñ loo xam ne leer na ko ne du dëgg ba noppi mu giñ ko wala mu di ko sikk saak ba noppi daal di koy giñ doomu aadama da koy yomb lool yuutu dara bëgg caa jot mu jaral ko mu daal di waat loo xam ne du dëgg wala mu fekk loo xam ne dëgg la mu di ko miin kon lépp loo xam ne rek leer na la nañ ñu ne du dëgg nga di ko giñ wala nga koy njort di njort rek naan dëgg la ak du dëgg nga daal di koy giñ loolu la ñuy wax xaanasil yamin loolu ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk te itam lu fës la léeg-léeg nga fekk ci nit ñi koo xam ne noonu lay mel waat dara da koy yomb lool xam nga loolu moom la waaje defoon rek benn waaye boo xam ne nit ñi wax rek mu ne diw moom faatu na ñu naan diw faatu na ak faatuwul mu ne yii diw koy faatu na waaw di waat ne moom dem na ca rob ba nii te foofee ñu ko doon waxee kat laa daa ñu jukki jotaay bi ñu gis diw mooma di dox di ñëw kañ ne kam ne woon faatu na ba tax mu waat ko ñëw ci jotaay ba xamatul lu muy wax naan banaa àdduna waaw moom koy bëgg a jot na sëkk fi mu ne amaana nitu ko waxoon rek mu gëm la ko nit wax ba egg ci di ko giñ ba far fenaale ci naan dem na ca rob ba moo tax giñ moom daanaka liy dëgg sax jarul giñ li nga xam ne dëgg la sax jarul giñ
ki nga ko wax bu gëmee baax na bu gëmul yow nga bàyyi rek te xam ne yow wax nga dëgg waaye jërul sax giñ rawatina kon loo xam ne leeru la da nga koy sikkaak rawatina kon loo xam ne sax nag far xam nga ne du dëgg wa taasub ak li nga xam ne mooy taasub mooy farfarloo parparloo ci jikko yu ñaaw yu fis yi ci la bokk nga xam ne moom itam ëpp naa def parparloo moom itam da nga koy yomba gis lool ci jamono nit ñi di ko def ak wax te jëru ko li am solo rek mooy nit ki moom julli ñëpp nga jàppe leen say mbokk taxaw ci dëgg rek ànd ak dëgg fu dëgg mën a jëm waaye nit bu nekkul ci dëgg bul ànd ak moom ngir rek yéen a bokk deret wala yéen a bokk ab sëriñ wala yéen a bokk dëkk wala yéen a bokk kër te fekk waxul dëgg ki amul dëgg moom bu ko jox dëgg mukk bul ànd ak moom di ko dimbali ci ak tooñ waasilata bi mu ko laajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mal asabiya lan mooy parparloo yonent bi daf ko waxoon ne ko an tu'ina xawmaka ala zulmi mooy nga dimbali saw nit ci kaw tooñ waaw say mbokk lañ rek tax nga dimbali leen te fekk ñoom ñoo tooñ ñoo nekkul ci dëgg loolu mooy parparloo ak yi ci aju yëpp rek xam ngeen ko wa zuuri mooy seere neen mooy seere loo xam ne lu dëgg ba noppi nga taxaw seede ko moom it alquran wax na ko wajtani boo xawla zuur ci jikko yu ñaaw yu fës yi ci la bokk yëpp fi mu ne boo dee xool doomu aadama yi jikko yi ñu ci bari ci ñoom da nga koy fekk ci ñoom waaw nga gis ko taxaw wax ne xaat ne man maa seede nangam ak fekki naa nangam te la muy wax araam ko dara du ca dëgg wal faasha ak wax ju ñaaw yëpp kàddu gu ñaaw rek nga di ko génne ci sa gémmiñ te doo ci am kersa loolu ci jikko yu ñaaw yu fis yi ci la bokk am na ñoo xam ne yomb na leen lool ñu saaga wala ñu xëppati tudd loo xam ne mënees na ko mënoon nañ koo tegginal am nañ ko tudde te du tee ñu xam ko waaye ñu xëppati rek daal di jaar ci digg ba te loolu tam xam nga ne rafetul ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafa fis ci lañ koy lim wa maag lépp loo xam ne rek laa yaani du jariñ min qawlin ci wax aw fi'lin wala jëf wa maag loo xam ne laa yughni du jariñ wa ma laa yaani ak wa ma laa yughni ñoo bokk maanaa rek mooy lépp loo xam ne amul njariñ ci ay wax ak i jëf nga moytandiku ko waaye dëkke wax lu amul njariñ ak jëf-jëf ju amul njariñ sax bu yàggee ñu lim ko ci jikko ji ñaaw ju rafetut ñu daa war a yëngu ci lu koy amal njariñu àdduna ak àllaaxira wasan yi ak dox wasan yi ak jëf lu araam wala dox jëm ci lu araam wan nadari ak xool itam lu araam moo tax mu ne wasan yi jëf ga wan nadari ak xool ga lil xaraam yi jëm ci lu araam loolu ci jikko yu ñaaw yu fës yi ci la bokk koo xam ne béréb yi nga xam ne lañ fay def lu araam la du ko moytandiku foo demee fekk ko fa loolu ci jikko ju ñaaw ci la bokk ci razaili la bokk ci caay-caay boo fekkee koo xam ne saa bu sóoraanu wootee rek mu ne nga fekk ko fa wala fa ñuy wax yëngu leen fuñ yëngoo nga dégg ko fa mu yëngu moom it daanaka rek jikko ju ñaaw ngoog fu ñuy waxe lu araam baa ñu ko fay defee koo xam ne daf fay teew dem di seetaan loolu ci caay-caay gi ci la bokk wa sa'yi wa nadari lil xaraami sa'yi nag dana yore maanaam dox jëm ci béréb dana yore maanaam jëf itam kon jëf lu araam ak xool lu araam ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk tey ci yu fes yi la bokk dañ koy mën a xam wa kulli ma ak lépp loo xam ne rek xaba bon na fil kalaami ci wax ak lépp loo xam ne lu bon la ci kaar ci wax di génn ci làmmiñ rek ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk waka mubasharatihi ak ndiki joññenteeg nit bil farji ci sawukaay fekk koo xam ne du sa soxna nga jonjoog moom ci sa sawukaay noonu loolu ëpp naa def loolu kon mooy njaaloo rek boo iggul ci njaalo itam nekk ca muqaddamaat yi la ñuy tudd ay muqaddamaat ba léegi rek jëf ju ñaaw la ak caay-caay la itam mooy laalanteeg jigéen ci yaramam te du sa soxna
daane aw siwaahu wala lu dul moom ba ci sax ngay wax ak moom wax yu sàgganu te nekkul sa soxna ba tey itam rek ak caay-caay mi ngi noonu donte ko sax da ngeen koy bindante waxu leen ko ci seen làmmiñ it ba tey caay-caay la dana ko wax léegi moo tax mu ne wanut ko ak tudd ga bii ci moom doo koy tudd ci sa làmmiñ ak caay-caay la ayatan ba tey na xëw nee na tere nañu ko daane walkat bi ba ci bind ga sax boo ko waxul ci sa làmmiñ te bind ko ngeen di bindante ay message te la ngeen cey wax di caay-caay ba tey rek kon saay-saay ngeen ëpp naa def wasamaay ak diglu ga itam wax ju rafet itam donte waxoo ko waaye nga di ko diglu mu di la neex rek ame nga caay-caay wastimaali yi akuk jëfandikoo wala muy loo xam ne ay jëf la nga di ko jëf te muy jëf ju rafetut di jikko ji ñaaw kon ba tey ak caay-caay mi ngi noonu bokk na ci jikko yu ñaaw yi fis tañ di ko mën a xam dammi misli muslimin mooy wa dammi misli muslimin nee na tuur dereti ab jullit ci jikko yu ñaaw yu bon yi ci la bokk aw maali yi wala nga jël alalam su mbokkum jullit nga tuur deretam jam ko baa nga rey ko baa nga jël alalam ci jikko yu ñaaw yi ci la bokk aw misli yi nag mooy wala lu mel ne alalam mooy ay dàllam këram otoom lépp lu aju ci moom rek dañ koy lim ci moomeelam muy alalam kon tuur dereti ab jullit wala jël alalam wala luñ mën a jox àtteb alalam mel ne ay bagaasam loolu lépp rek ak caay-caay la kazaaka ndaka noonu xijraanun ak tongu loxo ñeel ko ab jullit dañ koy tere moom mere moroom jullitam di ko jàmm di ko tongu may nañ la ca rek loo xam ne du romb ñetti fan ndax yàlla it moo bind doomu aadama te xam na ko ndax nit léeg-léeg ñu tooñ ko xolom jóg waaye nag lu sa xol jóg-jóg rek muy na nga mere sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan waaye nag mën nañ laa may ñetti fan yoo xam ne mën nga jëy feeñal la naqari wan ko ne ko li nga ma def man tàng naa ci jër te naqari na ma daal di jàpp sa bopp mel ni ko mere loolu may nañ la ko ñetti fan waaye bu ñetti fan yi jeexee nag dangaa war a bàyyi di ko nuyu di ko fay am nuyoo di jëflanteeg moom xam ne bala yoon mayee nga sañ a mer nga waaye ba mu jeexee jeex na rek waaye mer continuer moom ëpp naa def boo demee ci hadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax juróom ñi nga xam ne nee na seenu julli yàlla du ko nangu boole na ci ñaari jullit ñoo xam ne dañoo meroo waaw kon loolu mat naa bàyyi xel kon liñ la may rek nga sañ a def xamsatun laysat lahum salaatun daan ne ki njëkki ki mooy imraatun shaaqitun alayha zawjuha mooy soxna soo xam ne jëkkëram da koo mere te la tax mu mere ko soxna saa ko def ka ci topp mooy wala abdal abiq mooy jaam buy daw ab sangam ci jamono yi jaam di am ka ci topp mooy assaarimu alladi la yukallimu axaaw mooy ku dog mbokkum jullitam bàyyi ko du wax ak moom te def ko lu ëpp ñetti fan fawqa salaasi layaalin teg ci wa mudminu xamrin ku taqoo naan sàngara te nangu koo bàyyi wa man amma xawman wahum lahu kaarixun ak ku jiite aw nit te ñu mu jiite bëgguñ ñu jiite ko ñii nee nañ seenu julli duñ ci am tiyaaba yàlla du ko nangu kon loolu rek jar na nga bañ a dëkk ci di meroog su mbokkum jullit te waxoon na it ne ayuma muslimayni maata wahuma mutahaajiraani lam yajtamia lil janna nee na wala nga ne lam yajtamia fil janna nee na ñaari jullit ñoo xam ne dañoo meroo ba faatu duñu daje biir aljanna buñ bokkoon dem aljanna sax duñu gisante kon loolu rek jar na boo waree mer nga mer waaye bu jeexee nga bàyyi rek kon nee na kasaa naka noonu xijraanun ak tungu la ko ñeel ko mooy mere sa mbokkum jullit la xayra aqi charan ci lu dul aqi sarian loo xam ne yoon mayu la ko yéen loolu daal ëpp naa def waaw nee na fahdar na nga wattandiku kulluhoo léppam neen yooyu na nga ko moytandiku bu ñetti fan yi jeexee rek bàyyil te booy merit nga fekk la ngay mer jara mer wa bokk na ci liñ tere ab jullit tamit jikko yu ñaaw gaxti xaari yi di ki xeeb mbokkum jullitam su mbokkum jullit nga di ko xeeb di ko xool di sereteeg naan kii ni may def ak dara laa mënut ci moom ak loolu ëpp naa def
jikko la ñuy bañ ci nit waaye jëmmi nit moom ki nga jàkkaarool di ko gis mooy yow rek li nga gis ci sa bopp rek moo ne ci moom waaye nag la ñuy bëgg ko bañ nag mooy jikko kon jikko ju ñaaw la ñuy bañ ci nit waaye jëmmi ji moom jenn rek la wakal ihanati ak ndi ki doyadal ab jullit sa mbokkum jullit nga di ko doyadal di ko suufeel di ko wàccee di ko rusloo loolu ëpp naa def dañ koy tere jikko ku koy def ko ne amee nga jikko ju ñaaw loolu jikko ju ñaaw la wakal mudaahana nag mooy ndi ki àndanteeg nit ci lu naqari yàlla àndante mudaahana nag mooy mbóorant ab caaxaankat waaye mooy ànd ak nit ci loo xam ne niixul suñu borom dabu ca bànnee xama tax nga def ko waaw loolu contraire bi lañ maye mooy mudaara al mudaaraatu moom mooy àndante nit ca la ko neex te fekk naqariwul yàlla àndante nit ca la ko neex te fekk naqariwul yàlla waaye ànd nit ca la ko neex te fekk mu naqari yàlla nga jibloo dabo rek bànnee xam loolu jikko ju ñaaw la ndax nag wallahu wa rasul ahaqu an yurduhu in kaanu muminin wal xiyaane ak war tam baaxul ci jikko yu ñaaw ci la bokk ab jullit du war mbokkum jullitam sa mbokkum jullit wóolu la ci mbir nga war ko loolu ëpp naa def wakal mumaakarate ak ndikki di weddante mumaakara mooy di fexeelante kenn ku ne di pexeel moroom kenn ku ne di pexeel moroomam pexe mu ñaaw te bu ko dalee mu neex la nga reetaan ko loolu baaxul te loolu rek moo xew ci jamono nit ñi li ñu gën a sawar mooy ñu nettali leen ci diw ab safaan waaye ñu wax la ci diw lu baax fi ne ko la ko wax naa ko loolu du débat ngay wax waaw maanaam daal buñ la waxee ci nit ab safaan boo ko daan ngay door a mel ne yow dañ laa wax xibaar bu rëy waaye diw ak a baax moom buñ waxee ngeen loolu jërul wax wala mu jaadala mooy di biijoo rawatina nag lu jëm ci diine loolu tam tere nañ ko biijoo mooy dàgg sante rek ñu dul ay jullit di ahlul kitaab sax alxuraan mi naan wala tujaadilu ahlal kitaab rawatina nag sa mbokkum jullit wa kulli fasidin ak jëpp aji yàqu min al muamalati ci xeeti jëflante yi ak nee na mboolem xeeti jëflante yi bépp jëflante bu rafetut rek jikko ju ñaaw la na ko ab jullit mooy tandeku kon yooyu mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne day fés ki nga dëkkal di ko mën a xam ki nga jaxasool di ko mën a xam mu nekk ayibi bakkan bokk ci li nga xam ne moo tax ñuy tërbiya doomu aadama di ko tëskiya bu dikkaatee nag dana xam ne lan mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafa nëbb kon bunt boobu foofu la yem danañ ci dellusiwaat incha allahu taala jërë ngeen jëf